alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu allahumma salli ala sayyidina muhammad mbokk yi ku ñu fas yéene continuer ak yéen suñu projet lire alquranul karim ci kàddu wolof ni ñu waxoon nag moom la ñuy ànd ak yéen ci njàng mi mooy dañ leen indil texte bi ijjil leen ko suñ paree liiral leen ko indi ngeen jëf ñu teewlu suuratul ixlaasi bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahadun qul huwa allahu ahad allahu gis ngeen laam googu duñ ko liirale dañu ñëw rek liir soobi shadda bi ngeen shadda bi nekk ci kaw soobi jàngoon nañ ko bi ñu ijji bi ñu jàng liir arab ci kàddu wolof as-samadu allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu waaw googu dafay xëcc kufuwan ahadun wa lam yakun lahu kufuwan ahad bàyyi sa xel bu baax a baax leen benn affaire tamit saar yu gàtt yi ni daanaka yu bare bare yéen si ñenn si yéen mokkal nan ko mais nag ngeen toppaat ko bu baax a baax def si fulla parce que amaana bi ngeen koy mokkal doon ngeen mokkal ak yenn fóoti yenn erreur yoo xam ne dañ koy waxaale allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Incha allah léegi ñi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax si masalan soo dee xoole xul huwa allahu ahad dañoo bind xul huwa allahu ahadun mais waxoon naa leen si commencement bi leen alxuraan am sooy taxaw dangay wax xul huwa allahu ahad mais su doon dangay continuer nag jàng di continuer mën ngaa wax xul huwa allahu ahadun allahu samad fi nga taxawee daal bu su nekk si woon nga si taxaw